yow lan la Miss wata wat Aziz mënoo koo for wan na mënoo koo lekk Aziz du raisin booy lekk wan na ko Aziz du raisin mënoo koo log wan ko xamaan la maynees la dangay dagg sa morom cap dangay cap comme cap nga ba sa mburu tooy dangay bàyyi Aïcha mu ndaw cap Aïcha day cap Aïcha borom bu tooyee moom tamit un jour viendra Aziz jël beneen sumol Aïcha teg ko ci kaw Aïcha foofu la nag mais bul mer amul yàqalaate amul mer amul yàqalaate amul woote amul dara bësal sa xol wujju neexul bësal sa xol dangay bës sa xol nga toog nga sëy lii la nag de sëy nag kaa ngi waxal yow dangaa ndëkk rek ci suukar mais kaani ji xamoon nga ni tôt ou tard danga ñam kaani Aïcha nag ñëw ci Aïcha Miss moom comprendre nga li ma la expliqué toogal nga muñ sa muñ Aziz góor gu baax la góor bu jantal la Aziz teral na nga oto bi ngay dawal gouverneur yi sax dawaluñ ko ministre yi sax dawaluñ ko Miss bul yàq sa sëy ndax ay kii wax na say copines yi topp lu naan Aziz ne t'aime pas Aziz t'aime Miss n'écoute pas tes copines qui te disent que oui Aziz ne t'aime pas su la waxoon dafa la waroon tàggu lu tax mu lay tàggu Aziz sa kilifa la bu ko neexee def la ko lu tax mu lay tàggu doo yaayam jabaram nga mais doo yaayam juróo ko dañu waxante dëgg tamit yéen da ngeen jël position wu jabar multiplier ko def ko yaay du sa yaay moom mënoon na la tàggu peut-être moo gën a rafet si ngeen bokk kër jabaram nga et tout mais yëg na ni tàgguwu la peut-être am na yëg ni tàgguwul war def na li mu bëgg a def mais sa borom kër la fekk si ko ci li mu bëgg parce que kaam wax la de mu neex la mu naqari la lii moom dafa waroon a am te même bu dañee sax keneen dina fa ne maanaam yow même bu Aziz bàyyi woon Aïcha sax au pire des cas bu façon bu divorce amoon sax Aziz du bàyyi doxaan Miss Aziz mën naa la wax 5 personnes yu mu doxaan fii live and direct tey xam naa Aziz du bàyyi doxaan léegi au lieu que muy doxaan ñëpp xam ñu muy doxaan fii ñëpp xam nañ ko mu doon doxaan man xam naa ko sénégalais xam nañ ko di au lieu muy doxaan ba fekk imagine mu ëmbal mbedd nan ngay def bu sa jëkkër ëmbaloon ci mbedd bi nooy def loolu gàcce la sàcc ba ëmbal loolu nekk c'est la pire défaite pour une femme mais au moins takk na par respect takk na indil na la mais yow jëlal nga boot luy kaa bi luy wax ji nga topp sénégalais naan la waroon na loo ko avertir non Aziz t'aime Aziz ni mu la téewee góor ñu bay téewuñ ko seen jabar je te dis la vérité man jigéen laa comme yow mais li may dund ci sama sëy gi mënuma la ko expliquer Aziz ni mu la yoree góor ñu bëri yoruñu ci seen jabar noonu toogal nga sëy sa sëy nga jubóog sa borom kër nga jël say ay jënd ci intimat yi waxoon naa ne intimat tôt ou tard day am bés nga jël ci intimat yi defaraat sa bopp parce que tamit da ngay beesalaat def jël moteur bi vidé ko def ci ay yokk ci ay huile yóbbu vitesse bi yokk il faut nga defaraat sa bopp parce que Aïcha mii ma gis Aïcha nag rigal na mag Aïcha mii ma gis ragalut Aziz ak kay bi c'est vrai man Aïcha bi war a téye Aziz naan ko nii oh my god nu mu tudd ma chérie Miss aawa buur këram aawa yaay sunu aawa xam nga ñaareel nga aawa bi dafa dem macha allah yan ko yàlla xaare àjjana yow yéeg nga ñëw place am léegi ñun duñ la wax ñaareel tànta dañ lay wax aawa yaay ma woyal la yaay sunu aawa yaay bëgg ñëwee ci kër gi dara ñaawul aawa yaay sëy dafa metti nag parce que genre yi boo ko amee sa xol bi du ne man waxoon naa ne xolam mënu ne man buñ ko takkee laa génne c'est parce que kii wujju influenceur moo metti parce que day nekk di falaale sa xol bi day metti mais yëpp fair play la rek yow mu ñëlal Aziz nga toog yaay sunu aawa yaay Aïcha na dina am bés Aïcha moom lim la def nii barki Seydina Mohamed un jour viendra Aziz Ndiaye moom du màgget Aziz moo ko xamee ba tey ni mu mel la mel Aziz un jour viendra Aïcha un jour viendra mu takk keneen teg ko ci kaw Aïcha boobu nag Aïcha bu génnee di wax dañ koy naan ñun ñu ñooy génnaat di wax wala samay doom man moom day fekk mu retraité sama doom mooy génn di wax naan ko bàyyi ndax yaa defoon fii lii donc xam nga bugg ma ngeen jël affaire bi def ko un débat c'est pas un débat ça arrive kër boo gis dina am concurrence dina am kii mais bu dugg ci internet bu dugg ci wax nga la waaye bul wax bul génn bul yónnee toogal ni nga toogee woon noppi ñëpp naw sa noppi toogal nga noppi nga toppatoo sa jëkkër xam ne bër wërsëg la rek te il fallait que un jour viendra ngeen bokk ko voilà Miss nag man franchement je t'aime beaucoup je t'apprécie tu es classe t'es pas dans le milieu on te voit pas et tout ça et je sais franchement blague à part que c'est difficile mais tu vois c'est la vie et l'homme on peut pas manger l'homme c'est pas un fruit l'homme